بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. mbokki jullit yi, noo ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan mu musal ñu sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf. di seede ne moom yàlla subhanahu wa ta'ala ku mu jubal rekk a jub, waaye ku mu réeral amul kenn ku la mën a jubal. di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg kudul moom yàlla subhanahu wa ta'ala, moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu. di seede ne moom moo yónni jaamam ba di ndawam di muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. di dénk sunu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa ta'ala, di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu borom bi subhanahu wa ta'ala, di moom yàlla subhanahu wa ta'ala li mu wax rekk kay dëgg. waaye yoon yi gën a jub ci yoon yi, njub gi gën a jub mooy yoon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di njubam. te lépp lu wuuteeg loolee yi ñuy beesal ci diine ak di ko xewal, nañu xam ne bidaa la, te bidaa moom ak réer la, te sawara lay yóbbu boroomam waliyaadu billah. lii di ab jotaay bu ñu bëgg a tënk ci fàttalante ak sunuy mbokki jullit ci mbir mu màgg mii di wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala. ñu bëgg see nafar téere bi di téere bu am solo di thalathatul usul lil imam al mujaddid cheikh al islam muhammad ibn abd al wahhab rahimahullahu ta'ala. képp ki nga xam ne yaa ngi seetlu li ñuy dund tey jullit ñi ci jamono ji ñu toll, dina yëg aajowoo gi ñu aajowoo xam-xam bi di xam-xamu diine, di xam-xamu sharia. waaye aajo mi ngi gën a tar ci lii di xam-xamu tawxiid di weetal borom bi subhanahu wa ta'ala, ak xam-xamu pas-pas bu sell bu set, ndax li laxasoo ci pas-pasu jullit ñi ci ay mbir yu rëy di ay bokkaale aki bidaa ak mbir yu bare bari yuy dévier nit ñi di leen jàddloo yoon wi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa ta'ala
bëggoon ci ñoom di yoon wi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rëddoon na ko jaaroon ci moom ak saxaabaam yi. aajowoo googu ñu ko aajowoo moo gën a tar que ni ñu aajowoo lekk ak naan, ndax nit ki bu fekkee dafa ñàkk lekk mbaa mu ñàkk ak naan ba faatu ci loolee, bu fekkee ci lu baax la nekkoon ak wéetal yàlla subhanahu wa taala, kookee day àdduna rek la ñàkk. ëllëg yowmal qiyaama mu nga jëm ci yërmane borom bi subhanahu wa taala ak ay teraangaam ak ay aljanaam. waaye nit ki bu fekkee lii di tawxiid di wéetal borom bi subhanahu wa taala la ñàkk, toskare àdduna ak àllaaxira, toroxtaange àdduna ak àllaaxira la koy jural waliyaadu billah. kon soxla gi ñu soxla xam-xam bii di xam-xamu tawxiid di wéetal borom bi subhanahu wa taala moom moo gën a tar fuuf, moom la ñu gën a soxla sax lekk ak naan, bal sax ngelaw gi ñuy noyee. ba loolu moom moo waral ne doomu aadama bi dafa war a jàng xam-xam bii di xam-xamu wéetal borom bi subhanahu wa taala, xam boroomam subhanahu wa taala mi ko bind, waaye mu xam yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi yàlla subhanahu wa taala yónni ci moom, waral ci moom mu topp ko, waaye mu xam diineem di diine lislaam. ñetti ponk yooyee moom la ñuy tuddee ñetti cosaan yi, di xam yàlla ak xam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam lii di diine lislaam. ñu koy tuddee ñetti cosaan yi, nekk ay cosaan yu am solo, ay keno yu màgg ci diine borom téere bi ñuy bëgg nafar faram fàcce ko, leeral ko ci leeraleen woo xam ne insha allah dinañ ci ñëw ci kanam ci ak leeral. waaye ci ak tënk, jaam bi war a xam boroomam mi ko bind, boroom bi koy wërsëgal saa su ne, di sa mbërtal ay xéewalam, di dotti ay mbaaxam saa su ne ci moom, mu xam ko, xam ne moom mooy boroomi mboolem mbindeef yi, di seen buur, di ki nga xam ne moom rekk moom lañu war a jaamu. amul kenn ku yeeyoo ak jaamu ku dul moom yàlla subhanahu wa taala. du malaaka bu ko jege, du ab yenente bu mu yónni, du jinne, du nit, du lenn lu yeeyoo ak jaamu ku dul moom yàlla subhanahu wa taala. ba lii di jaamu yàlla ak xam la moom kese, war ñu ko see bokkaale kenn. loolee nag mooy diine lislaam, diine ji nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala wàcce ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yàlla waxoon ñu ne wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun, binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ngir ñu jaamu ma. al imaam ibnu kathir rahimahullahu taala di wax foofee ay yuwaxiduun, li yàlla subhanahu wa taala jublu si ne binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ngir ñu jaamu ma, maanaam ñu wéetal ma ci ak jaamu, ñu kennal ma man yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gëñ may jaamu. te loolee nag mooy lislaam, di topp yàlla subhanahu wa taala ak topp yenenteen bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, taxawee li nga xam ne mooy li yàlla subhanahu wa taala farataal ci ñun, waaye wottu ay tereem yi mu araamal ci ñun. loolee mooy jaamu yàlla subhanahu wa taala. ba léegi yàlla subhanahu wa taala waxoon nañu ne yaa ayyuha nnaas ubudu rabbakum, yéen nit ñi jaamu leen seen boroom, maanaam wéetal leen ko ci ak jaamu, ci topp ko, waaye wattu ay ndigalam. comme ni ko al-allaama Cheikh Abdul Aziz ibn Baaz rahimahullahu taala leeralee ci ba muy shara téere bi di thalathatul usul. balaa ñuy dugg ci shara téere bi, ñaari tomb yu am solo dinañ ci taxaw, muy ak laytaay gu ñuy jiital ci téere bi.
ba sa jiitu mooy ki bind téere bi moom mooy kan ñu xam ko waaye ñu daldi dàq yenn lënt ak i tuuma yu aw nit di teg ci kawam saa su ne ñaareel ba di téere bi ñu wax ci téere bi mooy ban téere ak lan la làmboo balaa ñu ci dugg ci ak tënk ki bind téere bi mooy cheikh al islam al imam abu abdillah muhammad ibn abdul wahhab ibn suleyman at-tamimi moom la ñuy tuddee cheikh al islam di baayu abdillah mi ngi tudd muhammad di doomi abdul wahhab di doomi suleyman moom al cheikh muhammad ibn abdul wahhab mi ngi bokk ci giir ga ñuy tuddee bani tamim moo tax ñu naan ko at-tamimi moom mooy al mujaddid ki nga xam ne moo beesalaat yi nga xam ne ràppoon na ci lislaam mu ñëw ci jamono joo xam ne nit ñi sori nañ seen diina lool bokkaale fës ak i bidaa mu yàlla subhanahu wa ta'ala tàggat ko defal ko tawfiq ba mu beesalaat lu bare ci diine rawatina li nga xam ne mooy keno diine ak cosaanam di wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala moom cheikh muhammad ibn abdul wahhab mi ngi juddoo dëkk bi ñuy tuddee al uyayna ci atum junni ak téeméer ak fukk ak juróom ci gàddaay gi maanaam 1115 ci la juddu ci gox yooye ci an najd dëkk bu ñuy tuddee al uyayna mu juddoo ci famille bu ñu ràññee woon ci xam-xam ak diine ndax kii di baayam di abdul wahhab boroom xam-xam bu mag la woon attekat la woon ci dëkk boobee di al uyayna maamam it di suleymaan boroom xam-xam la woon foofee ci najd ci jamonoom looloo waral cheikh muhammad ibn abdul wahhab rahimahullahu ta'ala teel a jàng teel a mokkal alquran mu mokkal ko lu jiitu sax muy am fukki at jàng li nga xam ne moom mooy fiqh am ci wàllu yaatu ku xelam neexoon la ku yàlla subhanahu wa ta'ala ubbi woon la mu daldi teel a dégg li nga xam ne moom mooy diine ba baayam daan na ko wax naan istafadtu min ibni muhammad fawaida min al ahkam sama doom jiite di muhammad man de damay jariñu ci moom man de jariñu naa ci moom ci atte yu bari ci diine mu nekkoon ku sawar di liir téere yi di yër li nga xam ne mooy téere tafsir yi ak xadiis yi ak fiqh yàlla subhanahu wa ta'ala wërsëgal ko xel mu ñaw waaye yamul foofe mu génn dëkkam boobee di al uyayna dal di laxasu ngir jàngi def ay tukki yu sori ci xam-xam ngir jàngi dem makka dem madina jàng na ci sëriñam bu ñuy wax cheikh abdallah ibn ibrahim an najdi comme ni mu jàngee ci sëriñam bi ñuy wax cheikh abdallah ibn ibrahim ash-shammari ñaar ñooñee nga xam ne ñoom ñoo ko xamle ak boroom xam-xam bu mag bi ñuy wax di boroom xam-xamu xadiis muhammad xayaat as-sindi mu daldi jàng ci moom xam-xamu xadiis ba sëriñam boobee ijaaza ko maanaam jox ko ijaaza ci ndey téere xadiis yi yemul foofee mu daldi continuer tukkeem xam-xam boobee dem al ahsa continuer dem ba al basra sa iraq foofee it mu jàng fa ci ay borom xam-xam yu mag ku ci mel ni al majmu'i foofee sa al iraq jàng ci cheikh abdul latif al shafi'i ci al ahsa mu jàng fa yokk fa lii di xam-xamu xadiisam ak fiqh ak grammaire arab ak yeneeni xam-xam ba nga xamee ne sàkku na foofu xam-xam
mu daldi delluwaat dëkkam foofee ci al-Uyayna ci la commencé wesaare nag lii di xam-xam ci ay bataaxalam yu mu daan bind ak di jàngal nit ñi li nga xam ne moom mooy seen diine, rawatina li nga xam ne mooy cosaanu diine di pas-pas. bi way juróom bu góor daal di faatoo ci atum 1153 di Abdul Wahhab, mu daal di gën a jublu nag ci jàng ak jàngale ak tasaare li nga xam ne mooy ad-da'wa salafiyya, di woote wi nga xam ne mooy wootem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñi ko wuutu woon ci loolee ci saxaaba yi ak taabi'un yi ak ñi jaar seen yoon. mu taxaw ci di digle lu baax ak di tere lu bon, waaye di song ñi nga xam ne ñooy bidaakat yi ak bokkaalekat yi, ndax comme ni leen ko junjee woon sànq, jamono la joo xam ne bokkaale fësën na lool. ay bàmmeel yu ñuy jaamu, ay garab yu ñuy jaamu, ay bidaa yu bare bari ci diine. mu daldi gën a fagaru, gën a takku ngir taxawee mission bu mag bii ci delloo nit ñi sa dëgg-dëgg diine ji nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa ta'ala wàccee woon ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy diiney tawxiid, di diiney wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala ak bañ koo bokkaale dara. ci la wooteem commencé tasaaroo ci gox yooyee di an Najd, dem ba al-Hijaz di Makka ak Madina, dem ba ci ay boori Yemen, dem ba Oman ak yeneeni dëkk. mu taalifoon ay téere yu bare bari moom al Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. bokk na ci téere yooyee mu bindoon téere bii ñuy bëgg a jàngat di thalathatul usul, bokk na ci téere yooyee kashf ash-shubuhat, bokk na ci téere yooyee masail al-jahiliya, bokk na ci kitab at-tawhid, kadhalika mukhtasar al-insaf wa sharh al-kabir, mukhtasar zad al-ma'ad, mukhtasar as-sira an-nabawiyya bu ibn Hisham, ak al-kabair ak yeneeni téere yu bare bari ak i bataaxal yoo xam ne daan na ko bind ngir leeral nit ñi seen diine. dajale nañ yenn yi ci yooyee ci benn majmua bu am solo bi ñuy tuddee majmuatu muallafat al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab. mi ngi génn àdduna atum 1200 ak juróom benn 1206 ci la génn àdduna alayhi rahmatullah, gannaaw at maanaam dund gu yaatu ci jàng ak jàngale, ndax dund na lu ëpp 90 ans ci xam-xam, ci jàng ak jàngale. yàlla subhanahu wa ta'ala jaarale ci loxoom aw yiw wu bare bari ci xamal nit ñi li nga xam ne mooy li gën a am solo ci seenu dund, muy wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala ak jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. fii ci golfe bi di al jazira al arabiya, ba mu génn golfe bi yegg ci al-Sham, yegg Misr di Égypte, yegg Iraq, yegg ba al Hind, yegg Inde ak feneen tey ci kaw suuf. daawaam yegg foofee, wooteem ak téereem yim doon bind dem ba ay Europe ak Amérique ak Asie, comme niñ koy indee ci kanam insha allah. ba nga xamee ne loolu am na, yal na ko yàlla subhanahu wa ta'ala yërëm, dotti ay xéewalam ci kawam. loolee la shakka du neex mukk ñi nga xam ne ñooy nooni lislaam yi, ak ñi nga xam ne donte na ay woroomi xam-xam lañu woon, waaye ay boroom xam-xam yu dëng lañu woon, wala ñi ngi jublu woon ci ay bidaa ak i xuraafaat. mu ñëw indi loo xam ne dafay juuyoo ak loolu ngir delloo nit ñi seeni diine, ñu yàq deram bu baax a baax ci jamonoom. ñu daldi lëkkale ak daawaam boobee ay mbir yoo xam ne ay sos la yu bare bari, daldi ñaawal li nga xam ne mooy daawaam. la sa jiitu mooy ñu tuddee ko alwahabiya, maanaam mel ni moom dafa indi lu bees, lu wuuteeg diine lislaam, ñu tuddee ko alwahabiya.
tudde te donte na moom tuddul Wahhab wala Abdul Wahhab ndax baayam mooy Abdul Wahhab moom mi ngi tudd Muhammad. lan moo tax wax ñu al muhammadiya? ndax bu ñu waxoon al muhammadiya ñu bari si nit ñi seen xel dina dem si lan mooy al muhammadiya. kooke day turu yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam, nisba la si moom. ñu ne déedéet, ñu jël turu yàlla ba, tur bu tedd boobee di al wahhab, daldi si fent nisba googee ne al wahhabiya. ñenn ñi di ko tuumaal ne dafa indi juróomeelu ngir, dafay bàyyi ngir yépp di Malik ak Abu Hanifa ak Shafi'i ak Ahmad, indi ngiram bu bees. loolee ci sos yi la bokk. ñii ne dafa ñëw di noonoo ak waliyu yàlla yi, maanaam nitu yàlla yi ak seen karamaat yi, di ko weddi. ñii ne dafa bañ yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne nooni lislaam yi jaaree ko it ci ñenn ñi si waa lislaam ñi nga xam ne dëgg newuñu sa lañu war a nekk ci seen diine, ñooy indi rumeur yooye ak di ko tasaare ngir yàq deram. looloo tax ci commencement ab wooteem moom daj na ci ay lor, moom ci jëmmi boppam di al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. bal bokk na ci ñi ko njëkkoon a contre baayam bi ko jur di Abdul Wahhab, kadalika frère am bi ñuy tuddee Suleymaan. donte na ñoom ñaar yàggul astuut rek ñu delluwaat ci li nga xam ne ci la leen doon woo gannaaw ba mu leeree ci ñoom. ndax faw ñu leeral foofee, ndax Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab dafa ñëw ngir leeral ay mbir yoo xam ne nit ñi fàtte woon nañ ko seen diine. mbir la moo xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, moom la saxaaba yi jàngale woon, waaye nit ñi lu ñuy sori jamono yenn saay dinañ ko sori waay boo xam ne ak fàtte koo xam ne ak nekk ci leneen, xale judd ci màgg ci ba bijjaaw ci ba ñu yaakaar ne loolu moo war a nekk, fekk du loolee. waaye mu delloo leen ci alquran, delloo leen ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, leeral leen li nga xam ne mooy pas-pas bu wér, ba delloo leen sax ci jamono ju sorewul dara di cheikh l'islam ibn Taymiya ak ndongoom ba Ibn al-Qayyim, ndax ku fonkoon ay téeréem la, daan na ko jàng lool, comme ni ko cheikh Muhammad Aman rahimahullahu taala waxe ci ba muy shara téere bi. kon intervalle bu yàgg boobee ak nit ñi loolee ñu tàmmoon nekk sa, rawatina nag jumuut bi amoon ci yenn boroom xam-xam yi, kadalika boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam deful ci ñoom ñu taxawee li nga xam ne mooy seen wareef ci jàng ak jàngale, waaye woo nit ñi ci li nga xam ne moom mooy dëgg. looloo waral faw dinañ ko noonu, faw dina ami noonu. ba tax na dëkk ba nga xam ne sax fa la cosaanoo di al Uyayna, comme ni leen ko waxee woon léegi, dañ koo far génne ba am na sax aw nit ñu ko lor ci wàllu aw yaramam, ñu bari noonoog moom. kadalika foofee di ad-Dir'iyya, ba yàlla subhanahu wa taala tàggatal ko gouverneur bi nga xam ne ak buur bi nga xam ne moo ko jàppale ci alu Saoud di Muhammad ibn Saoud al imam, dëgëral ko ci woote woowee, jox ko li nga xam ne moom mooy kiiraay ci mu woote ci li nga xam ne moom mooy dëgg, woote jëmale ci téere borom bi subhanahu wa taala ak njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, atte nit ñi ci li nga xam ne mooy sharia, dëgëral ko ci loolee. lor gi yamul ci moom, waaye dem na sax ba ci ay sëtam, ndax sëtam bii di Suleymaan al cheikh Suleymaan ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab ci lañ ko faat. ndax kii di Ibrahim Basha, comme ni ñu koy xoon sànq, noonu lislaam yi bi ñu yëgee loolee, ñoom dañoo taxaw temm ngir xeex loolee, ba ñoom ñoo waraloon
rumeur yu bari ci loolee. Ibrahim Basha dafa jóge woon ba Égypte ngir loolee. bi mu ñëwee kii di Cheikh Souleymane ibn Abdillah daf koo jël yóbbu ko ba ci boori Armelia, digal soldaar yi ñu roose ko ay li nga xam ne moom mooy ay fetal ba mu faatu waliyadu billah alayhi rahmatullah. di sëtu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kadhalika sëtam bi di Abdurrahman ibn Hassan ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab di ki shara kitab at-tawhid ba léegi ci Fath al-Majid. Cheikh Souleymane mi ñu leen waxoon sànq shara na ko di Taysir al-Aziz al-Hamid. Cheikh Abdurrahman ibn Hassan mi shara ko ci Fath al-Majid. moom it exilé nañ ko, Ibrahim Basha mi ci boppam jël na ko génn ko yóbbu ko Égypte ci atum 1233 ba dellu ci waatu lu dul 1240 mu nekk fa lu ëpp fukki at. 1241 ci la dooga ñëwaat ci an-Najd. kon lor googee yépp lan moo ko waral? ngir woote jëmale ci dëgg, woote jëmale ci at-tawhid. moo tax yow mi nga xam ne dangaa jóg pour sóobu yoon woowee di yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di yoonu nit ñu baax ñi, na la bir ne fawwu mbir yi du yomb, fawwu ay lor dina tegu ci kaw. tey ñun yenn lor yi nga xam ne moom lañuy yëg moo ne yéen dañ leen di tuumal ne ay wahabi ngeen, ay wahabi ngeen. yaa axi ñii waxuma la tuumal ne wahabi lañ. ki nga xam ne mooy Cheikh Muhammad Abdul Wahhab wax naa la fii lenn la mu daj, ay sëtam rey nañ leen ci yoon woowee. yow amoo ci lu dul ñu ne la wahabi nga, foofu la yam. yaa axi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lan la ko yéefaru Màkka yi doon wax nañ ne njibarkat la, wax nañ ne gisaanekat la, wax nañ ne kii dof la, lu ne wax nañ ko. kon yoon wi saa soo ñëwee fekk nit ñi sa lañu nekk, nga nar leen a woo ci li nga xam ne moom mooy dëgg, woo leen yóbbu leen ci téere borom bi subhanahu wa ta'ala, woo leen yóbbu leen ci njubu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nga ne kenn du la lor. yaxi kon bul woote, kon lii lenn la ci ay lor yoo xam ne daj na ko ci yoon woowee ak ay sëtam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci aw yoonam. waaye yàlla subhanahu wa ta'ala saa su ne comme nim ko waxee wal aqibatu lil muttaqin, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko ragal moom borom bi subhanahu wa ta'ala wattu ko, saa su ne mbir yi dëgg moom dafay leer, mujj gi ñoom ñoo koy am, maanaam mujj ko rafet ñoom rek ñoom ñoo koy moom. ba tax na ay at yu néew li nga xam ne al jazira al arabiya comme ñu ko waxee woon sànq, yàlla subhanahu wa ta'ala dimbali leen ci ñaari imam yooyee di al imam Muhammad ibn Saud alayhi rahmatullah ak al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, ba ñu daal di dajaloo ci li nga xam ne moom mooy yeesalaat diine ak att li nga xam ne moom mooy ash-sharia bi yàlla subhanahu wa ta'ala wàcce woon ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. bi noonu lislaam yi gisee loolee nag ci la ñaawal turam gi gën a yaatoo ci kaw suuf. fu ne tey foo dem ci Inde wala ci Afrique wala feneen ak feneen ñu ñaawal li nga xam ne moom mooy woote cheikh bii di cheikh Muhammad Abdul Wahhab alayhi rahmatullah, comme ni ñu ko waxoon sànq, di ko tuddee li nga xam ne al wahabiyya. te comme ni ko cheikhna cheikh Saleh ibn Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala di waxee ne wa hadihi firya yukadibuha waaqi adaawati, loolee aw sos la, fen la woo xam ne la koy weddi mooy Cheikh Muhammad Wahhab wooteem ci jëmmi boppam ak ay téeréem wa kutubu wa fatawi
ay téeréem ak i fataawaam ak i bataaxal sax yum daan bind, ndax yàq der googee mi ngi commencé depuis si jamonoom. mu daan bind ay bataaxal yu baree bari di si leeral li nga xam ne moom mooy pas-pasam, di si leeral li nga xam ne si lay woote, yónnee ko si ñu bari. Cheikh Saleh nee na wa annahu fi l-i'tiqaadi ala aqidati salaf, ne moom Cheikh Muhammad Abdul Wahhab si wàllu pas-pas mi ngi rek si li nga xam ne si la as-salafu saalih nekkoon, di mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo jaaroon si li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. waaye si wàllu fiqh mi ngi woon si madhab al imam Ahmad ibn Hanbal. ñi koy tuumaal ne dafa indi ngir gu bees naan al madhabul xaamis, loolee ku dem si ay téeréem di nga xam ne ci ngiru al imam Ahmad la nekkoon, indiwul ngir gu bees, bàyyi fi ñeenti ngir yi. fa kayfa yakun lahu madhabun xaas? qaala Cheikh Saleh qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. indi leen seeni preuve bu fekkee li ngeen wax dëgg la, li ngeen koy tuumaal. ay téeréem a ngi nii, ay fataawaam mi ngi nii, ay bataaxalam yi mu daan bind mi ngi nii. ana kan moo si am preuve ci lépp luñ koy tuumaal ne dafay weddloo nit ñi yàlla, dafa bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waliyaadu billah, dafa bañ awliyaay ak karamaat yi da koy weddi. ay téeréem a ngi nii, jukki leen si ay téeréem luy firndeel seen wax ngir ñu mën leen a gëm. loolu tax Cheikh Saleh wax si ba muy sharx usulu thalatha mu ne wa man araada maarifata shubuhat allati uthirat xawla wa xawla dacwati falyuraajic kutuba. képp ku bëgg a xam lënt yi nga xam ne moom la nit ñi di tasaare si Cheikh Muhammad ak di ko wax si daawaam bi, na liir ay téeréem. wa ma ajaaba bihi an tilka shubah, ak tontu yi mu daan tontu si lënt yooyee ñu ko daan tuumaal. mu ne wal xaqu waadix walillahi alhamd wuduxa shams. dëgg lu leer la, alhamdulillah. dëgg moom ni jant bi leeree noonu la leeree. laa yughtihi alkadib wa talbis, maanaam fen lu mu yaatu ak di lëntal nit ñi du tax dëgg leer. jant bi ku taxaw ngir xañ ko nit ñi ñu gis ko, du tey ñu gis ko. kon suufiyanke yeeg bokkaalekat yeeg noonu lislaam yi lu ñu yàq turam, lu ñu jéem du tee dëgg leer. walillahi alhamdu. tey foo dem ci kaw suuf di nga fa fekk daawatu tawxid bii nga xam ne al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala moom la beesalaat woo si nit ñi. ngay fekk ay jeexitam fa gën a sori si Amérique, ngay fekk ay jeexitam fa gën a sori si Asie wala Afrique wala feneen ak feneen. walhamdulillah. kon si gàttal moom mujaddid la, dafa ñëw di beesalaat comme nañ ko junjee woon ci commencement wax ji li ràppoon lu bari si lislaam, rawatina la gën a màgg si lislaam muy wéetal borom bi subhanahu wa taala. loolu tax Cheikh Muhammad Amaan rahimahullahu taala si sharxam ba mu wax ne fa daawatuhu mustamadda min tajdid al imam ibn Taymiya. moom dafa ñëw di beesalaat, te beesalaatam gi mu ngi ko xëccee jokkaloo ko na cheikh al islam ibn Taymiya rahimahullahu taala ñëwee woon moom it di beesal la ràppoon ci diine ci 7e siècle ak 8e siècle. cheikh al islam ibn Taymiya rahimahullahu taala ni mu ñëwee woon di beesal la ràppoon ci diine, noonee la cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ñëwee di yeewaat nit ñi ci loolee, delloo leen ci loolee. comme ni nga xamee ne moom it cheikh l'islam dafa cheikh Muhammad Amaan nee na dafa ñëw di beesalaat comme ni al imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah moomeet ba nit ñi bëggee suul li nga xam ne moom mooy diine, indi ay pas-pas yu yàqu ci kaw suuf, kenn taxawul ngir défendre ko ak ngir weddi ko. al imaamu Ahmad taxaw temm ngir weddi loolee, saxal li nga xam ne moom mooy pas-pas. ñu gaaralal ko jaas yi, gaaral ko lu ne, mu bañ ne lii mooy pas-pas bu wér.
si masalat xalqul quran ak leneen mu ne lii mooy pas-pas bu wér duma si deñ kon li nga xam ne moom mooy at tajdid mustamadda maanaam saasu diine ràppee yu bari si diine ñu bàyyi ko nit ñi tàmm bal ay siècle dund si ay xuraafaat dund si ay shirk dund si ay bidaa nit ñëw di delloo nit ñi ci li yàlla subhanahu wa taala wàcce woon si yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi jaaroon si ñu tuumaal ko ne dafa indi lu bees waaw lu bees la si ñoom ndax dañoo judd si loo xam ne wala màgg si loo xam ne yàgg si loo xam ne dafa wuuteeg la woon kon naam lu bees la si ñoom waaye du lu bees si diine looloo tax Cheikh Muhammad Aman rahimahullah mu ne walaysa hunaak shay jadid wa innama hiya da'watu nnaas li ya'uudu ila ma alayhi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabu kon moom indiwul lu bees li am ba am mooy dafa woo nit ñi ngir delloowaat leen sa cosaan delloowaat leen ci li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon aki saxaabaam kon bokk na si li mu njëkk a woo nit ñi li nga xam ne moom la téere bi làmbo di téere bu am solo bii di thalathatul usul loolee bokk na si li mu njëkk a woo nit ñi moom al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala si noone la ñuy tuxoo kon si ñaareelu tomb bi si ak tënk kon risaala bi di thalathatul usul al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab am na beneen téere bu tudd al usul thalatha ñu bàyyi loo xel foofee ne am na ñu koy jaxase am na téere bu tudd al usul thalatha am risaala bi téere bi ñuy bëgg a jàngat tudd thalathatul usul wa adillatuha thalathatul usul wa adillatuha bokkul ak al usul thalatha al usul thalatha moo gën a tënku gën a ndaw comme ni ko yenn boroom xam-xam yi waxee da ko bindoon ngir xale yi di ko mokkal ak di ko jàng ci daara yi ak ci kër yi ak ci jàkka yi ñu bari nag dañuy jaxase ñaari téere yooyee kon téere bii di thalathatul usul bi ñuy jàngat fii nii moo gën a yaatu donte ne masaayil yi duggante na moo al usul thalatha bale waaye bii moo gën a yaatu kenn ku nekk nag war na koo jàng képp kuy jullit war naa xam ñetti cosaan yi jàng góor ak jigéen mag ak ndaw ngir am solo gi mu am solo loo tax comme ni ko Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala du waxee looloo tax sunu boroom xam-xam yi diine ci jamono ji début jamono yi Cheikh Muhammad Abdul Wahhab dañ naan xër di ko jàngal xale yi ñu koy mokkal waaye di ko jàngale ci jàkka yi ndax li mu làmboo ak masaayil yu am solo ci diine di ay cosaan ba sa jiitu jaam bi xam gi muy xam boroomam xam bi muy xam yenenteem xam bi muy xam diineem di diine lislaam te ñetti masala yooyee lañuy laaj jaam bi ci bàmmeelam nit ki bu faatoo malaaka yi buñ koy laaj ci bàmmeel ñetti masala yooyee lañ koy laaj waaye mu xamee ko ci ay tegtal comme ni ko cheikh bi waxee xamee ko ci ay tegtal yu wér ci alquran ak sunna looloo tax ñi koy tuumaal boo delloo ci ay téereem saa su ne lum la wax rek dana naan la yàlla subhanahu wa taala nee na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp ay téereem bal yenn téereem yi waxam bariwu sax dafay buntal rek lu mel ni kitaabu tawxid daf lay indil buntu ba ne buntu bi mooy wax ci nangam ak nangam yàlla nee na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba buntu ba jeex bu buntu bi jeexee mu ne wa fihi masail kon day lii yàlla wax fii ak li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii des na ci déggee nangam ak nangam ak nangam lool rek maanaam yàlla nee na yenente bi nee na yàlla nee na yenente bi nee na loolu tax ku nekk war a jàng li nga xam ne moom mooy risaala bi di thalathatul usul wa adillatuha
borom xam-xam yi ci seen manhaj daan nañ ko jiital ci li nga xam ne mooy xam-xamu pas-pas ku nekk war koo jàng ba mokkal ko daal di ci teg yañ say teg bu neexee borom bi subhanahu wa taala ak ndimbalam dinañ sukkandiku ci shuruxi borom xam-xam yi ni ñu sharxee risaala bi ku ci mel ni al-allaama Abdurrahman ibni Qasim moom mi nga xam ne am na xaashiya ci téere bii nii kadalika sharx al-cheikh al-allaama Muhammad Aman al-Jaami rahimahullahu taala ak sharx samahat al-cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala ak sharx al-cheikh al-allaama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin alayhi rahmatullah kadalika at-ta'liqat ala al-usul al-thalatha والشيخ العلامة أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله تعالى أك شرح شيخنا الشيخ صالح ابن فوزان الفوزان رحمه الله تعالى أك شرح الشيخ صالح ابن عبد العزيز آل الشيخ حفظه الله تعالى ين لا سي شروحي أصول الثلاثة يو خمنا دينا سي ديمبانديكو غناو بروم بي سبحانه وتعالى سي ngir jegeel ak leeral masala yi nga xam ne moom la al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala indi si risaala bu am solo bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jëriñ ñu si jëriñ si jullit ñi allahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in